xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di 221 TV HD. kii di Bilal Diatta bokk ci leaderu parti bi di Pastef di maire ca commune Kër Massar ginnaaw ba mu amee akub jàppante bu jaar ci diggante moom ak Barthélémy Dias ca biir Grand Théâtre te si li ni mel kii di Aïssata Diop Fall ak Mollah Morgun di ko song fépp ci réseaux sociaux yi kooke yëkkati na ay kàddu daal di leen si tontu si li ni mel kii di Bilal Diatta ne Aïssata Diop Fall mi nga xam ne ci plateau la toog moom ak Farba Ngom ñuy wax ba naan dañ doon juutalante ne kookee amul benn leçon de morale bu mu war a wax ba akub sénégalais di ko daal di déglu ne kookee bu amee ay conseil na ko téye jox ko ay doomam wala mu jël ko lekk ko waaye tamit ne kii di Mollah Morgun si temps yi ñu nekk day attaqué autorité yu nekk ci état bi comme si que ne ñooñu daa am luñ ko def te ne tey la état bi gën a amal ay réalisation yi nga xam ne kookee di Mollah Morgun bu fekkee ne patriote la comme nu mu koy ootee tey la ko war a gën a daal di fësal pour sénégalais yi xam que ne état bu bees bi ñoo ngi daal di liggéey waaye ne nemmeeku nañ ko ne kookee di Mollah Morgun ci waxtu bi ñuy wax nii attaque sur attaque lay jël di ko jëmale ci autorité yu nekk ci Pastef nee nag moom mi nga xam ne moom mooy meilleur maire de l'Afrique de l'Ouest ndax ne ci commune Kër Massar rek moom moo am santé gratuite te ne li ni mel moom rek moo ko amal Afrique ne lu tax li ni mel kookee di Mollah Morgun buy wax si moom du ci àddu waaye muy jéem a yàq deram ci coow li nga xam ne dafa jaar ci diggante moom ak kookee di Barthélémy Dias ne lu leer ba am moom mooy que ne moom daa wax président Ousmane Sonko mi nga xam ne moom moo porté projet Pastef bi mu daal di focus moom mu nekk ci ginnaawam daal di former blocus bi ne kii di Barthélémy Dias ci élection législative anticipée yi ñu daal di génn songu na fi caravane Abbas Fall daal di fay tuur ay deretu patriote ñu ne déetawaay mu demaat Saint-Louis daal di fay songaat ay patriote daal di tuur seen deret ne li ni mel nag moom moo sabab fu mu fekk Barthélémy Dias dina daal di jàmmaarloog moom non pas moom pour jëmmam waaye ne pour jëmm kullu patriote la bi nga xam ne kookee di Barthélémy Dias daal dina koy teg injustice ci réew mi di Sénégal ne bépp xeex bu muy entreprendre jëmale ko ci jëmmu Barthélémy Dias nee na patriote yi xam que ne ñoom lay xeexal ci xeex boobee muy amal jëmale ko ci Barthélémy Dias. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.